Aj Mansour beneen bi muy en tout cas conférence de presse bi CDEPS bëggoon a amal keroog mu amoon ay jafe-jafe mujjee nañ ko tenir dégg nañu kii di Maïmouna Ndour Faye kàddu yu mu daal di yëkkati en tout cas ñoom seen xemmeñteef du leen du bëgg waxtaan mën a am entre seen diggante ak peut-être jëwriñ bi yor wàllum communication ba jafe-jafe bi ñu nemmeeku ci presse mën a daal di soppeeku wala mu deñ ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam ne daal na ko ca yëkkati. bon kenn ku nekk na assumer responsabilité am ministre bi nga xam moo yor lu jëm ci wàllu communication daf fi fekk benn code boo xamante ni bii Macky Sall moo ko fi bàyyi mais code boobu code de presse yi bu ñu fàtte ni ay acteurs lañu ci ñoom ñoo doon dem ci rencontre yi ñoo doon dem ci séminaire yi ñoo doon def ay propositions code boobu tey bu fekkee itam am na lu ñu ci war a dindiwaat fokk ñu awale ko fi ñu awale woon bu njëkk ba. ngir mën ko saxal wala mën ko dindi kenn ku nekk daf ci am une lourde responsabilité. kon ministère bi code bi fi nekk nii dañ ko fay fekk code boobu nga xamante ni bii ñoom bi ñu koy démarché man de lii xew nii tey bettu ma ci parce que dañu doon ñagu li Youssou Ndour di way laqatu ba foofu laxasu parce que amoon na ay propositions yu peut-être bi ñu ko doon def teniruñu compte ci média ci boppam maanaam corporation bi mais dañu tenir compte ci ñoom seeni ay avantages les patrons de presse et ba léegi loolu la ñuy wax situation précaire bi presse di dund xam nga presse xalifa structure commerciale la boo xam ne day def média dafay def communication dafay def publicité am yeneen i opportunité ak yeneen i avantage donte woon dafa nekk ci service public mais entreprise privée la donc moom ci ay moyens boppam moom ak ci produit yi muy joxe ak production yi muy joxe ak émission yi muy joxe ak collaboration yi muy jur digganteem ak yeneen maison de produits yi nekk Sénégal war na ko permettre mu mën a am tuuti lu mu mën a dundee mais xam nga boo taxawalee média bëgg ko lal ci ay connaissances bëgg ko lal ci ñu lay aider ñu lay jàppale ngay xaar aider à la presse pratiquement mënoo ko li gënoon mooy nga bàyyi ko donc loolu foog ñu accepter ko ñoom léegi nag yeneen yi nga xam ne ay textes la yu ñu bëgg ñu changer ko. nañu reconnaître ni ñoom ñoo ko signé woon ci jamonoy Macky Sall ministre bi itam. fokk mu xam ni li nekk ci kanamam ci ay responsabilité du média kese am na lu ëpp xaalis média te tënku ci ministère am na lu gën a nekk priorité média te tënku ci ministère am tey boo xoolee àdduna bi ak ni muy développé ci wàllu mobile money ak yeneen ak yeneen ak yeneen Sénégal nga xam ni pratiquement àgg bu ci sax ci 10%. donte woon ni am na ay privé yu góorgóorlu di créer yu bees seeni ay jumtukaay ay link diggante carte ak benn compte c'est-à-dire communication ni muy gën a yaatoo ci àdduna bi mooy jéggi dayoo. dafa rapide dafa raw fuuf position bi ministère bi taxawee tey ci wàllu média kese tey amoon na benn ndaje bu mu jagleeloon wàllu publicité code de la publicité ak yu mel noonu. tey bu ñu ko gënee yaatal. dina mën a doon opportunité ci patron de presse yi pour ñu gën a mën a amus tout bu ñu mën a taxawee ba dootuñu dépendre ci gouvernement mais concernant code bi moom lu ci bëri ñoom ñooy responsable bi parce que ñoom ñoo ko signé woon ñoo joxe woon seen ay propositions sans ñu tenir compte du journaliste bi ak démarche yoo xam ne dafa xaw a tegu ci lu mel ni ak siisange te booba maa ngi leen doon junñi naan leen métier bi muy métier mu journalisme ci kanam tuuti dootul am doole mais communication moo koy dominer tey boo seetee booy yi am seen ay page Facebook TikTok même YouTube ñu gën a rapide te dañuy def ay analyses yu pertinentes yu taxaw yoo xamante ni bi tey bu fekkee da nga am média classique bëgg leen a concurrence wala nga jël ñoom méthode bi ñu bëgg a jël mais parce que jamono daf lay raw dootoo am benn émission bu ñuy jaay tey maison de produit ñu ëpp doole fuuf chaîne yi nekk Sénégal nit ñi ni leen téléfilm yi intéressé mais nan la ñuy def ba découvrir xam lan la Sénégalais yi bëgg pourquoi pas aussi médias yi xalaat fu mën a teg li nga xam moom méngoog moom la li Sénégal yi bëgg ba nga xam ni du ñu dépendre dong wala di xaar nguur donte wane nag presse dañ ko doon woowee quatrième pouvoir tey est-ce que am na place am ci li ñuy woowee pouvoir bu fekkente ni bi dem na ba bëccëxoo ba jaxasoo ba nga xamante ni bi journaliste mënut a xàmmee ki nekk ci métier journalisme ak ki nga xam ni dafa am outil de communication di def communication. lan moo tax mënatuñoo xàmmee kii def journalisme ak kii def auditeur ñu jël métier bi jox ci gëdd médiocrité à une façon
ku mu neex nga nekk chroniqueur ku mu neex nga traité ni mu la neexee information selon yow sa obédience. loolu dema dem ba indi ay nit di wax te du ñu sax contrôler li ñuy wax di wax te du ñu xam sax li ñuy wax yooyu yëpp nag tey fi mu indi suñu média mënoo koo jël teg ko ci ndoddum gouvernement parce que gouvernement bi daf ko fay fekk Macky Sall moo leen ko def la woon ñu accepté ko nekk te ñu ngi yeew seen bopp te rendre wuñ ci compte alors tey rapidité bi am ci digital kenn mënatu la taxaw di contre naan kii journaliste la wala kii di yow da ngay taxaw nga ni nit ki doo journaliste mu bàyyi la fa ak rajo bàyyi la fa ak télé moom di xëy di taxani di filmer boppam ëpp la ay vues parce que matt moomuy taxan moom mu gën a intéressé ñiy xool di seetaan parce que ku nekk yaa moom sa connexion bopp dafa am nu àdduna yi doxee Sénégal fii ak desele wu ñu média teg ko à côté xam ne lii mooy média carrément li ñu bëgg duñ ko mës a am te bu boobaa xëy na mun nañu bañ a soxla ndimbalal gouvernement donc yi fii tey fii ñu ëgsi nii ñoom médias yi wala patron de presse yi nekk Sénégal mënuñu ci génne ñoom seeni ay responsabilité donte woon ne nag man sama position démb mooy sama position tey heureusement bi ñu defee seen rencontre mooy li ma waxoon ci bu ñu bëggee dajee ci maison de la presse defe naa ne am na sama yeneen confrère yoo xam ne émettre comme nañu comme noonu comme pas Assane Seck amul benn yoon bu sàmb biyaa gi war a aay lépp lu jóge ci média kër googu ak lu mu leen mën di demander pour ñu mottali ko ci ay këyit moom mënoon na ko mottali sax à leur place parce que démb moo tax te suba dafa am te nag bu ñu nettalantee démb xam ne tey loolu logiqueul yenuwul maanaam foofu journaliste yi ñoo ko moom remplir lii remplir là détail la ci ku xam jaar-jaaru ku mu doon ci métier bi donc waaye teewul nag fi situation yu toll ñoom patron de presse yi ñi ñuy woowee patron de presse nañu assumer seen ay responsabilités parce que kenn ëppalewu leen ci rôle boo ci joué. voilà mu ngi noonu moom ban jàngat nga ciy def. voilà moom Khalifa xanaa ñu assumer rek parce que nag tamit la dagaw noonu démb ci nguuru Macky Sall su bëggee aram tey ci nguuru Diomaye dama naan qu'est-ce qui se passe lan moo xew parce que ñoom démb ñoo négocié woon li nga xam ne mooy code de la presse bi ñu lépp loo xam ne charte la ñu tënk ko ci rek nag àndoon nañ ki démb pourquoi démb ñu àndoon ki tey ñu lànk ni bëgguñu ci ànd dañuy renégocier waat li nga xam ne mooy code de la presse bi ndax démb privilège yi ñu amoon ak démb jàppandal yi ñu amoon tey dañoo leer na duñ ko amaat lépp dafay tegu ci jubal ak jubbanti moo tax yuuxu di jub foo kenn yaakaar woon wala yuuxu bi bari mais juste que ni ñoom ñoo nangu à ce que ñu assainir li nga xam ne mooy milieu de la presse bi kon na assainissement boobu dafa war a ànd ak li nga xam ne mooy lañ nangu woon démb tey ñu jël lépp teg ko ñoo képp koo xam ne am nga loo warloo ak li nga xam ne moom moo di gouvernement bi nga def ko mu jëm ci waaye impôt et autres nga daal di koy respecter nga nekk dans les normes parce que démb yaa nangu woon voilà justement démb yaa nangu woon aj man suñu wax ci leen en tout cas muy falub Donald Trump ginnaaw discours bi mu njëkk a def